اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. طيب إن شاء الله اليوم سنواصل معكم درسنا في مادة التعبير. ñu tontu asila yi nga xam ne moo aju woon ci fahmu comprendre texte bi weesu woon muy ajib anil asilatil atiya. ajib anil asilatil atiya. واحد إلى أين أراد محمود الوصول؟ إلى أين أراد محمود الوصول؟ محمود فن لا بغونا dem. ayca mbokk yi ila ayna arada mahmudun al-wusul, fan la Mahmoud bëggoon a dem. réponse yi mi ngi ci texte bi passé. aywa arada mahmudun ki yor kii bi est-ce que fii weesuñ ko woon? est-ce que weesu wuñu woon fii? ila ayna arada mahmudun al-wusul. sax weesu nañ fii ndax la طيب نعم. طيب الوصول
commencé woon nañ al wusul ila al maktaba aywa طيب الوصول إلى المكتبة لسنا بابا تعملون نانكو لماذا لا تحضر إلى المكتبة كل يوم لأن الناس من المطار وهل هناك طريقة أخرى؟ نعم كما رد في كل شهر من شهور المرافق والحافظات أكمل كما في النموذج استمع وردد طيب page 60 page 60 60 نعم أكمل كما في النموذج أكمل كما في النموذج من compléter phrase yi ñëw comme ni mu ko defee ci exemple bi النموذج في كل mu defal la benn mot entre parenthèses muy maahad moom nga ci war a dugal adrajun li talaba adrajun li talaba sooy complété kon da nga naan fi kulli maahadin min al maahidi adrajun li talaba fi kulli maahadin min al maahidi adrajun li talaba école bu ne fi kulli maahadin ci institut bu ne min al maahidi ci institut yi adrajun li talaba am na ay amphi pour étudiants yi amphi yi xale yi di étudiants yi di jàngee institut bu nekk ci institut yi am na ay amphi pour étudiants yi tayib wala awalan fi kulli mu def entre parenthèses fasl abwaabun wa nawaafid fi kulli entre parenthèses fasl classe abwaabun wa nawaafid léegi na nga ko complété comme ni mu complété bii passé muy fii kulli maahad min al maahid adrajun li talaba ayca léegi fii kulli في كل فصل من الفصول أيوة في كل فصل من الفصول أبواب ونوافذ كلاس بنا ci classe yi am na ay buntu abwaabun am na ay bunt wa nawaafid ak ay fenêtre am na ay bunt ak ay fenêtre naam isnayni
fi kulli baytin hujratun linnawmi fi kulli baytin ci kër gu ne am na hujratun linnawmi ay néeg pour nelaw ay néeg pour nelaw naam fi kulli baytin min al buyuti fi kulli baytin min al buyuti hujratun linnawmi néeg bu ne ci néeg yi am na ay néeg pour nelaw fi kulli baladin turuqun li sayyaaraat fi kulli baladin turuqun li sayyaaraat réew mu ne wala dëkk bu ne am na ay yoon pour oto yi fi kulli baladin minal buldaan bilaadi waaw bilaadi baax na ba tey waaw mais fi kulli baladin minal bilaad baax na waaw bu la neexee wax fi kulli baladin minal bilaad mais fi kulli baladin minal buldaan ñaar yëpp jub na bilaad buldaan bilaad fi kulli saari'in mawaaqifu lil xaafilaat mbedd bu ne ci mbedd yi am na ay arrêt lil xaafilaat pour bus yi am na ay arrêt pour bus yi fi kulli saari'in في كل شارع من الشوارع مواقف للحافلات mbedd bu ne wala rii bu ne ci rii yi am na ay arrêt pour bis yi fi kulli maktabatin bibliothèque bu ne suhufun wa majallaat am na ay journaux ak ay magasin suhufun wa majallaat am na ay journaux ak i magasin في كل مكتبة من المكاتب في كل مكتبة من مكتبات نعم صحف ومجلات في كل مطعم رestaurant bu ne laxmun wa xudaar am na yàpp ak ay légumes laxmun wa xudaar am na yàpp ak ay légumes fi kulli mat'amin min al mata'imi naam fi kulli mat'amin min al mata'imi fi kulli mat'amin min al mata'imi laxmun wa xudaar fi kulli madrasatin mudarrisuuna wa talaba fi kulli madrasatin mudarrisuuna wa talaba école bu ne am na ay jàngalekat ak i élèves école bu ne am na ay jàngalekat ak i élèves naam min al madaris naam fi kulli madrasatin min al madaris fi kulli madrasatin min al madaris mudarrisuuna wa talaba école bu ne ci école yi dafay am ay jàngalekat ak i étudiants fi kulli matar aéroport bu ne aéroport fi kulli matar aéroport bu ne tairatun sagiratun wa kabira am na ay avion yu ndaw ak avion yu mag fi kulli matar tairatun sagiratun wa kabira matarat naam fi kulli matarin min matarat min al matarat tairatun sagiratun wa kabira aéroport bu ne ci aéroport yi dafay am
ay avion yu ndaw ak yu mag. naam saalisan istami' wa raddid, istami' wa raddid, na nga déglu après nga répété. limaada tadhabu ila al maktaba, répété. limaada tadhabu ila al maktaba, lu tax ngay dem ci bibliothèque bi. al jawaab li annani uridu an aqra'a suhuf, li annani uridu an aqra'a suhuf, dama bëgg a lire journaux yi, dama bëgg a lire journaux yi moo tax may dem bibliothèque. ثانيا لماذا تذهب إلى المطار، répétez. لماذا تذهب إلى المطار، lu tax ngay dem aéroport. li annani uridu an usafir, li annani uridu an usafir, dama bëgg a tukki, ndax dama bëgg a tukki. ثالثا لماذا تفتح الكتاب، limaada taftaxul kitaab, lu tax ngay ubbi livre bi. li annani uridu an aqra'a, dama bëgg a jàng, ndax dama bëgg a jàng. li annani uridu an aqra'a, ndax dama bëgg a jàng. نعم. رابعا لماذا تذهب إلى البقالة، لماذا تذهب إلى البقالة، lu tax ngay dem ci jaaykatu furwi bi. li annani uridu an astari asiran, li annani uridu an astariya asiran, dama bëgg a jënd jus, parce que dama bëgg a jënd jus. yooyu ay asila la ak ay ajuba, ay question qui réponse yu am solo yoo xam ne nit ki dina ko soxla, moo tax dañ ko war a répéter bu baax ba mémoriser ko, parce que fu soxla ñëwee rek ñu mën kaa ma wax. ajib kama fi namudaj. rabi'an ajib kama fi namudaj, léegi na nga répondre comme ni mu la ko defalee ci exemple bi. limaada taxduru ila al maktaba, lu tax ngay dem ci bibliothèque bi, lu tax ngay dem ci bibliothèque bi. aqra, da nga bëgg a jàng, waaye pour nga répondre da nga ne li annani uridu an aqra'a, parce que dama bëgg a jàng. li annani uridu an aqra'a. limaada, pour lan ngay def, pour ngay lan moo tax ngay def nangam. tout le temps jawaab bi mooy li annani, ndax dama bëgg a def nangam. tayib idan limaada tadhabu ila al mat'am, lu tax ngay dem ci restaurant bi. limaada tadhabu ila al mat'am, lu tax ngay dem ci restaurant bi. atanaawala taam, dama bëgg a lekk. atanaawala taam, ay ca al jawaab. jawaab complet bi comme ni nekkee ci exemple bële, parce que exemple bële bi mu la indilee limaada taxduru ila al maktaba ne aqra, da nga wax li annani uridu an aqra. kon fii itam limaada tadhabu ila al mat'am, réponse bi atanaawul taam, léegi complété ko, am na lu manqué ci commencement bi.
أيوة عثمان نعم لأنني أريد أن أتناول الطعام لأنني أريد أن أتناول الطعام نعم ما شاء الله يا عثمان لأنني أريد أن أتناول الطعام نعم لماذا تذهب إلى الملعب لتخ ngay dem ci terrain bi ألعب الكرة football ألعب الكرة football لماذا تذهب إلى الملعب لتخ ngay dem ci terrain bi أيوة لأنني أريد أن ألعب الكرة أن ألعب الكرة وني أن ألعب أن تلتا فعل مضارع بتي توقو دنجوي ماس فتحة أريد أن ألعب الكرة كما بقى تبان لماذا تذهب إلى البقالة ولا بقالة ولا بقالة لماذا تذهب إلى البقالة لتخ ngay dem jaaykatu furwi bi astariya fakihatan jënd furwi لماذا تذهب إلى البقالة لتخ ngay dem ci jaaykatu furwi bi لأنني أريد أن أستري فاكهة لأنني أريد أن أشتري فاكهة فاكهة ما بغي جنبي لماذا تشتري دفترا لتخ ngay jënd kaye أكتب رسالة bind letter لماذا تشتري دفترا لأنني أريد أن أكتب رسالة ndax dama bëgg bind letter لماذا تسأل عن عنوان أحمد lu tax ngay laaj adresse u Ahmad azurahu visiti ko limadha tas'alu an unwani Ahmad jawab li'annani uridu an azurahu naam li'annani uridu an azurahu لماذا تحجز مكانا في الطائرة lu tax ngay réserver place ci avion bi usafira ila biladi tukki ca sama réew naam لماذا تحجز مكانا في الطائرة lu tax ngay réserver place ci avion جميل جوار لأنني أريد أن أسافر إلى بلدي parce que dama bëgg tukki dem sama réew جيم جدا خامسا استمع وردد déglul après nga répéter هل تحضر إلى المعهد هل تحضر إلى المعهد ndax di nga teew ci institut bi naam أحضر إلى المعهد نعم أحضر إلى المعهد waaw dinaa ñëw ci institut bi ثانيا
هل تحضر إلى المكتبة هل تحضر إلى المكتبة ndax di nga ñëw ci bibliothèque bi laa ahduru ila al maktaba du ma ñëw ci bibliothèque bi laa ahduru ila al maktaba ثالثا هل تركب السيارة هل تركب السيارة ndax di nga yéeg ci oto naam arkabu sayyarata naam arkabu sayyarata waa dinaa yéeg ci oto rabi'an hal tarkabu darrajata hal tarkabu darraja ndax di nga yéeg ci vélo laa arkabu darraja duma war vélo laa arkabu darraja yooyu masha Allah daf lay poser question jàngal la ni ñuy répondre oui wala ni ñuy répondre non naam ahduru ila al-ma'had laa ahduru ila al-maktab naam arkabu sayyara laa arkabu sayyara yëpp ay jumla la yoo xam ne da koy soxla instant bu ne wala dañ ko war a jàng répété waat ba insha Allah ba nga xam ne bu ñu ko soxlaa man koo daal di jëfandikoo sadisan ajib kama fi namudaj répondre comme ni mu nekkee ci exemple bi an namudaj hal tufaddilu al qahwa ndax bëgg nga café laa ufaddilu al qahwa bëgguma café comme noonu nga xam ne dafay dàq laa ufaddilu al qahwa noonu ngay répondre question yi yëpp hal tantadiru al xaafila ndax yaa ngi xaar autobus bi hal tantadiru al xaafila ayca mbokk yi tontu leen hal tantadiru al xaafila ndax yaa ngi xaar bus bi laa antadiru al xaafila jamil laa antadiru al xaafila xaaruma bis ثانيا هل تقرأ الكتاب ndax yaa ngi lire livre bi هل تقرأ الكتاب الجواب لا أقرأ الكتاب لا أقرأ الكتاب ثالثا هل تشتري الدراجة نعم نعم هل تشتري الدراجة ndax di nga jënd vélo الجواب لا أشتري الدراجة duma jënd vélo لا أشتري الدراجة duma jënd vélo هل تغادر المدينة ndax di nga jóge Madina Madina mën naa firi Madina Munawwara wala mu firi Madina bi firi ville Madina mooy ville هل تغادر المدينة لا أغادر المدينة duma jóge Madina لا أغادر المدينة duma jóge Madina هل تسأل طبيب ndax di nga laaj docteur bi هل تسأل طبيب الجواب لا أسأل طبيب لا أسأل طبيب ولا دكتور سادسا هل تعرف المكان ndax xam nga place ba هل تعرف المكان ndax xam nga place ba
لا أعرف المكان كوما بلاستو لا أعرف المكان كوما بلاستو هل تريد السفر ndax da nga bëgg a tukki هل تريد السفر ndax da nga bëgg a tukki لا أريد السفر bëgguma tukki جميل سابعا سل كل كلمة من كلمات المجموعة ألف بعكسها من كلمات المجموعة باء كما في النموذج ما جانغلاني كنام ما جانغلان ركني سل كل كلمة من كلمات المجموعة ألف بعكسها من كلمات المجموعة باء كما في النموذج منى طيب dafa am ñaari majmua alif di groupe 1 ak groupe 2 léegi dafa bëgg groupe 1 nga jokkale ko contrôle am ci groupe 2 contrôle baat bi ci groupe 2 comme ni mu ko defee ci xablu mu nekk ci majmuatu alif xablu mooy avant contrôle am mooy baada après mooy baada nga ñu leen jokkale yow itam noonu ngay def fii ci des الآن عندنا كلمة داخلة بل موي كونترالم في مجموعة باء داخل نعم داخلة أيوه خارج نعم خارج ما شاء الله بينما المفكري باقي داخل خارج نعم الصعود أنا مفكري الصعود موي مونتي يك الصعود كونترالم أيوه الهبوط موي أقفل موي تجنا أقفل تجنا أقفل تجنا فتح نعم فتح أقفل عكسه فتح هنا هنا أيوه هناك نعم هناك كثير نعم قليل كثير مدوري قليل موجود القرب جيجي القرب جيجي البعد نعم البعد مزدحمة
طيب ñu ngi jégalu connexion bi dafa xaw a sant gom ñu ngi jeexale dese woon ci muzdahima mooy lu xat muzdahima lu xat muzdahima lu xat safaanam mooy xaaliya mooy lu witt lu dara nekkul lu witt lu dara nekkul. طيب الوحدة الثالثة الدرس السابع mooy tënk leçon bi passé woon mu jëm ci maktaba bibliothèque. iqra al-kalimatul jadida baat yu bees yi nga xam ne xëy na dinañ ko gis. shiraa'un jënd istataa yastatii'u mooy mën na almuwaasalaat moyen de transport fakkara yufakkiru xalaat na dina xalaat. ba'iid lu sori. uxra beneen mais féminin la beneen boo xam ne jigéen anas malikun laa yaxduru ila almaktabati kulla yawm li annahu yaskunu fi makanin baid wala yastati'u an yarkaba sayyarati al-ujra لأن أجرتها غالية. مالك لا يعرف موقف الحافلات ولا يعرف وسيلة أخرى للمواصلات. مالك يفكر في شراء دراجة نارية ليصل بها إلى المكتبة. أكرر مالك لا يحضر إلى المكتبة كل يوم لأنه يسكن في مكان بعيد ولا يستطيع أن يركب سيارات الأجرة لأن أجرتها غالية. مالك لا يعرف موقف الحافلات ولا يعرف وسيلة أخرى للمواصلات. مالك يفكر في شراء دراجة نارية ليصل بها إلى المكتبة.
طيب مالك لا يحضر إلى المكتبة كل يوم. Malik du ñëw ci bibliothèque bi chaque jour. Malik du ñëw ci bibliothèque bi chaque jour. lu tax li annahu yaskunu fi makanin ba'id, parce que dafa dëkk ci place bu sori. li annahu yaskunu fi makanin ba'id, ndax dafa dëkk ci place bu sori. wala yastati'u an yarkaba sayyaratil ujra, te mënul di jël oto yi nga xam ne ay taxi lañ. te mënul di jël oto yi nga xam ne ay taxi lañ. li anna ujrataha ghaaliya, ndax fay gi dafa seer. li anna ujrataha ghaaliya, ndax fay gi dafa seer. Maalikun laa ya'rifu mawqifal xaafilaat. Maalik xamul fii arrêt bi fii nekk, xamul arrêt bi fii. Malik xamul arrêt bi fii. wala yaarifu wasilatan uxra lil muwaasalaat, te xamul beneen moyen pour transport. te xamul beneen moyen pour transport. Malikun yufakkiru fi shiraa'i daraajatin naariya. Malik mi ngi xalaat jënd moto. daraaja naariya mooy moto. su doon daraaja kese mooy vélo, daraaja naariya mooy moto. Malik mi ngi xalaat pour jënd moto. li yasila biha ila al maktaba, pour mu ci dikkee bibliothèque bi. loolu mooy texte bi. question yi insha Allah ci dars bi ñu ñëw ñu tontu ko. awalan ajib an al asilati al atiya. waaxid, limaada laa yaxduru Maalikun ila al-maktabati kulla yawm. lan moo tax Maalik di dikk ci bibliothèque bi chaque jour. ayna yaskunu Maalik, fan la Maalik dëkk. limaada laa yarkabu Maalikun sayyaratil ujra, lu tax Maalik jël oto taxi. hal yaarifu Maalikun mawaaqifal xaafilaat, ndax Maalik xam na arrêt bi fii. fi ayyi shay'in yufakkiru Maalik ci lan lay xalaat. suñu daal bu la paase foofu la ñu tolloon. طيب ثانيا أجب عن الأسئلة الآتية. ممكن mën naa tontu comme ni mu nekk ci moom. hal indaka sayyaara, ndax am nga oto. hal indaka sayyaara, naan ya jamaa mën naa tontu moom. hal indaka sayyaara, laa yokk ci maa. laa maa indi sayyaara. laa maa indi sayyaara. laa maa indi sayyaara. bu dee am nga ne naam indi sayyaara. naam indi sayyaara. wala laa maa indi sayyaara. jëmi. kayfa tasilu ilal maahad, nan ngay ñëwee ci institut wala fi ngay liggéeyee. kayfa tasilu ilal maahad, nan ngay yegsee fi ngay liggéeyee, nan nga fay ñëwee. wala nga yor wala xafilaat wala sayaara taxi. danaa xafilaat bus, sayaara taxi wala daraaja naariya ni moto. ban ngay ñëwee. asilu ilal maahadi. bi maata asilu ilal maahadi imma xafilaat bus, daraaja naariya moto. asilu ilal maahadi bi daraajatin naariya moto lay jël. kanaat keneen ban lay jël pour yegg ci maahad wala ci fi liggéeyee. xaafila bus
أصل إلى المعهد بالحافلة. جميل. جميل. هل في من يصل إلى المعهد بسيارة أجرة؟ أصل إلى المعهد بسيارة. نعم، سيارة أجرة وسيارة. جميل. هل تفضل الحافلة أو سيارة الأجرة؟ بيس ولا تاكسي ولا جنان؟ هل تفضل الحافلة أو سيارة الأجرة؟ بيس ولا تاكسي ولا جنان؟ أيوة، أفضل الحافلة. نعم، أفضل الحافلة. أنا من دق أبي علي فري. أنا علي فري. أفضل الحافلة. أفضل الحافلة. كم قيمة تذكرة الحافلة؟ فايو أوتو بيجنات الله. كم قيمة تذكرة الحافلة؟ أيوة. قيمة تذكرة الحافلة 2 يورو. 2 يورو. قيمة تذكرة الحافلة 2 يورو. نعم. أورو وروبو. نعم. يورو. يورو وروبو. يورو. العرب يقول يورو. يورو. جميل. هنا نهاية الدرس. اقرأ النص السابق. مكان الميكروبير. pada kilir rabi'an uktub النص السابق في قراءتك قبل تكتب كي فوفلا leçon السابع jeexee insha Allah ñu jàll ci darsu taamin ci suñu darsu bële ñëw insha Allah taala di rihlatun bil qitar. rihlatun bil qitar. طيب مكان jël micro bi pour lire texte yi su fekkee temps bi na ñu ko texte bi paase texte bi مكان jël micro bi lire